salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu caari Mbawar info ndongole Maka Diop di àddoo fii ci Dialgane mi ngeen di siyaare baax di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu sëñ Moustapha Imam sëñ Bass sëñ Cheikh Fall Mbawar di nuyu yaale maam Ibra mu sëñ Cheikh Fall Mbawar waaye di nuyu Baye Tafa Fall sama xarit sama soppe sama am di jàmm waaye di nuyu mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen wax ne sama vocal yàlla na leen fekk jàmm yéen ngeen tontu ma ci jàmm waxtaan wi ñu bëgg a waxtaan ak mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yàlla nañu suñu borom defal ndam lépp loo xamante ni bi jub na ci nga xam ne kàttanu suñu borom la waaye lépp loo xamante ni bi dëng la nga xam ne matati doomu aadama ñuy profité di nuyu suñu kilifa aada yi nga xamante ni bii muy monsieur le maire Assane Seck monsieur le maire Jëm Yodi Ba ñoo ngi leen di siyaare baax di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay di nuyu monsieur le maire Mohamed Dia xam naa mooy mi ngi ci tourné waaye ñu ngi koy siyaare baax di ko képp koo xamante ni mën nga ko jotali nuyoo nga jotali ko. di wàññi ko di nuyu nag Bada Sall Mame Maysa Pape Sari directeur Pam Gari Thiandou Mame Abdoulaye Sarr ak kilifa yi ngànk kër gi yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax ku lim jum mbaa doo matal ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen jaajëfal di wax ne sëñ Bada ñu ngi lay teewlu bu baax. jërëjëf sëñ Maka Diop sëñ Maka tey bala ñoo tàmbali waxtaan wi xam naa bu ñu bëggoon a xam kan mooy Maka Diop Dialgane lan nga ñuy wax. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Bada Maka Diop Dialgane juddoo Dialgane yaroo Dialgane màgge Dialgane léppam nag Mbawar ñor ko cosaanoo nag dëkk bu ñuy wax Mbéngeen Laay fa la sama waajuru jigéen jóge muy Mbéngeen Laay foofu laa cosaanoo bu dee ci wàllu maam it maam bi jur baay Béy la sant maam bi jur yaay it Béy la sant kii mi ngi cosaanoo Mbéy kii mi ngi cosaanoo Mbul kon ñaari maam ñooñu kon maa la wax loolu kii mi ngi cosaanoo Mbul kii mi ngi cosaanoo Mbéngeen. jërëjëf sëñ Maka Diop Mbawar bu mag bi sëñ Maka tey xam nga émission bi ci wàllu mbay ak càmm lay wax yow ndax ab càmmkat nga wala ab baykat nga maanaam ndax yow baykat nga wala sàmmkat nga. waaw sëñ Bada loolu de moom loo ci wax rek mën naa laa cee tontu fi sama xam-xam yam bu dee ci wàllu càmm gi mën naa la cee tontu càmm nag dafa yaatu mi ngi soo commencé ci ganaar ba ci gëléem mbayit dafa yaatu kon muy mbay muy sàmm lépp loo xamante ni bii daal tontu nga ma laaj nga ma ko ci kattanu suñu borom man laa jël tontu ci sama xam-xam. jërëjëf sëñ Maka xam naa laaj bi mooy lan nga ci ñaar yooyu baykat nga wala sàmmkat nga wala dangaa boole ñaar yëpp ndax boole sàmm ak mbay nekk na lu yomb sëñ. waaw sëñ Bada man ne ñaar yëpp laa boole mën naa ne li ñuy yar fii daal gëléem laa ci mus la yilif gëléem daal laa xam ne moom mosuma ko cee moom li ñuy bay fiit bari na lu ma ci bay wala bari na lu ma gis ku ko ci bay waaw ci li ñuy bay fi kon man ñaar yëpp laa boole naa sàmm boole naa bay. bari na lu ma ci boole ci li nga xam ne moom la ñuy sàmm gileem rek laa fi yiliful waaye tamit li ñuy bay bari na lu ma ci bay sëñ Maka mbay buñ ko waxee mel na ne jamono yi nawet bi mi ngi ci waajtaayu jeex ñu bëggoon a xam période biñ toll nii ci nawet moo. waaw sëñ Bada période bi ñu toll day mooy lolli te ca première nawet ba nee naa leen woon yetti ceebu am na waaye benn loolu moo am loolu nag ci leen toll fii nu toll ñii ñi ngi ci deqi ñii ñi ngi ci xappu ñebbe ñii ñi ngi ci saqaat ñii ñi ngi ci foqum basaab
commencé ko te basaab bi ñoragul fii daal fi lan toll muy lool li daal dugub. ñu ngi ci lool li ku wax lool li nag ku wax lu ne gàññi wala sax loo xam ne day tasaaroo ci ëtt yi lu mel ne ñebbe gerte gijaanga ak li nga xam ne moom mooy xaal wala sax tiñ ak bësi muy ak wala mboq ba ci sax li nga xam ne moom mooy naajo ñu bëggoon a xam jamono yi tembe foofu ci Dialgane ak li ko wër ci Mbawar gi yëpp lan moo ne fi gàññi ci ëtt. waa sëñ Bada mën naa ne Dialgane sax ak li ko wër wala lu ko paase fii nag li fi ëpp moom ci mbay muy mbayum ñebbe ak mbayum gerte gajaa nga nag léeg-léeg nga gis ku ko bay waaye du bari waaye mbayum ñebbe daal moo ëpp fi mu nii ak mbayum gerte te mbayum ñebbe mi moo ëpp doole ah mbayum dugub nag xaw na fi tumuranke xam naa bugguma la jiitu ndax du ñàkkaloo ci laaj te ne sareet du jiitu aw fas dañuy ànd rek waaye xam naa daal fii moom li ko wër gerte moo fi ëpp ak ñebbe ah gerte gi nag ak ñebbe ji li ma la waxaan am na ay damm-damm yu ci am waaye nag ku joxe benn ñu jox la fukk loo ci am jël waaye ñu ngi lay bàyyi xel di la déglu rek ba xam loo ciy laaj ñu tontu la ci. sëñ Maka damm-damm yi am ci wàllu gerte gi ren loolu ndax ñàkk xam nu ñuy bayee la wala ñàkk amul jiwu la pour ji lu bari wala ñàkk am ndox lan mooy sabab bi loolu ci ren suuna si mel ne ren ji da ngay dox lu bari doo ko gis wala sax toolu suuna moom lu raar la ci Mbawar lan moo tax loolu daal maanaam ñu daal di koy tege ne ne ko tegg ndax ñàkk a mën a bay dugub la wala lan mooy sababu manqué dugub ak it damm-damm yi am ci gerte gi ren. waaw sëñ Bada ma ñëw ci gerte gi rek gerte gi damm-damm bi ci am du ñàkk a mën a bay du ñàkk am jiwu waaye dafa dem na at mu ne ak lu sun borom di dogal moo ci am ndax nji mi nga xamante ni moom lañ njëkk a ji maanaam meññi ak ni mu tawee ren ndox ni mu amee ban naa ndox dafa loq te gerte gi wér na moom waaye meññeef ga ci war a am amu ci am na digg yu sax ay doom yu néew a néew la tagal dafa bari ay reen kooku gerte te it gerte gi bu fekkee ne tey jii ni mu tawee ak nin ko teel a jiyee àgg na ni maanaam gerte gi day ruus bañ njañ la képp des mu xong mel ne tiir loolu mooy gerte gu àgg dëgg waaye gerte gi maanaam wér na waaye meññeef gi des na te ba léegi nii dafa saq lépp nam war a ruuse wu ni et bi nga xamante ni bii baneen bi ci am mooy Mbawar nangu na noo sonn lool gëm mbay lool waaye am na ci foo xamante ni bii yàlla danay jox ñu xaw a négliger ndax ñii mu jëkk mi wér na mais meññeef gi des na deuxième bi moom moo tane ci wàllu dugub jee lan moo ñu jàpp ak lan moo ñu téye ak lan moo tax loolu moom jàngat bu mat a seet la ndax damaa gis marchandise yëpp la ñuy publier ci Sénégal ba mu des dugub moom gisaguma ay télé ak i rajo di ko wane naan dugub ji nii la baaxe dugub ji nii la baaxe dugub ji nii la baaxe man maa ko déggaguma ko kon man naa ne gàncax dugub mooy géer ga ndax ku wàññiku ñu ne wuti leen dugub ku am gan mu di liir boo ko mënee ñu ne wuti leen dugub boo dee am nga gan goo xamante ni bii ganuk seet la daa nga gis ñuy wuti dugub
di dëbbu loolu lépp am na lu muy séñee ci séy bi nga gis ñu jël dugub teg ko ci bopp fas di ko yëy loolu lépp am na lu koy waral ci dugub mag ñi ne dëkk boo tëdd ba dugub ji am ñu di ko bay nga tëdd ba fajar ñu nodd nga dégg ca dëkk ba téeméeri kuur da nga fa gis magum téeméeri at waaw loolu daal ma tabalagoon ko ci ba nga tontu yaat ma waxaat ndax des na. sëñ Maka ci mbayum dugub mi jamono yi yow en tant que baykat boo xam fi nga xam ne gox bi nga nekk la muy Mbawar naka ak lan nga jàpp ne buñ ko doxee wala buñ ko waxee ñu tàmbaliwaat li nga xam ne moom mooy mbayum dugub mi ci biir Mbawar gi yëpp. waa sëñ Bada loolu day li ma ci xam dugub lii doon ko fi jëlee wax nan ba ay picc jëlee ko fi ay picc mooy problème bi ndax dugub ku ko bayul it da nga ko jëndi te mbayum léegi fam neen ak fi mu ne léegi du benn ndax toolum dugub boo ko jëndee ñàkk xaalis bu bari te ku yor kër yorug jur boo bayul dugub bi da nga ko jënd wax nan nag ba picc yi koy lekk jële ko fi dama jàpp ne nag ñun nag liy baykat ci Mbawar bu nu maasee àndandoo dëggal suñ bopp gëm ko ñëpp bokk ànd ji dugub am picc mënu ko fee jële ndax benn baykat bu bay ay tooli dugub dong mën ngaa dundal ay picc waaye nag li yàq yëf yi mooy yoon woo jëm pour bayi dugub boo dóorul bopp lool dëggal sa bopp da nga dajeeg baykat bu la wàññi man Maka Diop maa la wax lii ñuy tàllal loxo Mbawar ku ne ci ku fi ne ak ku fi néewul ku daa bay ak ku bayul te it suñ kilifa diine yi suñ kilifa aada yi war nanoo jàpp ci nag gëmloo taalibe yi mbayum dugub suñ ko defee ñu wax leen ko suñ ko deful ñu wax leen ko muy gàmm muy ngénte mara tayli muy dëj ñu gëmloo leen leen bay dugub ndax kat Olof Njaay dane taal bu tër tàkk wet gu leen def koy jafale te dugub moom buñ ci delluwul ndax ban koy bay la gën a metti léegi kenn bojjatul booy bojj machine a koy bojj boo koy soq machine a koy soq boo koy wol machine a koy soq xanaa góob leef cay def te góob bi boo santaanee la ko defal kon nag li raay wala sóori pexe mu waay mën a am ban ànd takku dem bay dugub teg fee picc yi àndandoo bay ko am picc mënu ko fee jële te dugub kat gattax ga dong lam mën a def ci àll bari na xetax ba ca gannaaw kër ga lam mën a def ci àll bari na lam mën a def ci kër bari na waaye ñun picc moom moo fi jëlee mbayum dugub waaye nag doomu aadamaa ko far. jërëjëf picc moo fi jëlee mbayum dugub doomu aadama far ko naka lañ mën a def ba takkuwaat sëñ Maka xam naa lu mel ne petax jafe naa gis ci biir Mbawar lool de te petax da mel ne am na ay takkale yu ci am xam naa loolu sax leneen la ndax it buñ demee ba cooroon di waajal wuj petax dañ ci xamee ndax ren dina teel a taw wala dana xaw a guddee taw lool sëñ Maka mbayum dugub est-ce que du ak tayyel moo ñu dab ba tax ñu tege ko daal di indiwu lay ci picc yi ndax mbayum dugub daa metti nga bëgg a bay dugub bay ñebe bay gerte loolu dafa xaw a metti est-ce que du loolu maanaam tayyel gi wala sax ñàkk am jumtuwaay yi ak it surga yi ko mate pour mën a boole yëpp est-ce que du loolu moo fi jële waaye lu war a ñëwaat la naka woote nga sànq ne nuñ mën a def loolu ndax du ak xaajatli ko goo xam ne kenn ku nekk rek dafa nekk ci toolam yem ca buñ ca jógee mu jeex ndax bu fekkoon ne dañoo tëral génn kuréel goo xam ne ñoom ñooy waxtaane loolu ak di ko taxawal duñ ko mën a duñ ko mën a
tàmbaliwaat. waaw sëñ Bada wax naa la ko ci biir wax nee na la taal bu te tàkk wet gu ne leen koy jafale ndax man day du ma tudd tey waaye tey jii de am na ku bëgg mbayum dugub goo xamante ne bii nee na ma day bu ci sant day dugub joo xamante ne bii mën na jiw am ñu ko bëgg mën na leen jënd ba ñaari bërigo tax nga ñaari bërigo dugub moom kooku moom li mën a bay bari na maanaam man li ma jàpp du kaayal ndax ki sàmm benn nag ak ki sàmm téeméeri nag buñ xëyee ñooy wëtalandoo ñooy jafalandoo ki bay dugub ji bay gerte gi bay ñebbe ji bay xaal ji bay gajange gi bay bësi bi bay tiñ ji bay njagama xuma bay mboq kooku ñoom ñëpp ñooy commencé nawet ñooy àggalandoo waaw kooku moom ñooy du lépp mën a tayel la man daal li ma jàpp xëy na bëgg-bëgg baa ngi fi yéen fi waaye maanaam bu ma ko bayee picc yi lekk ko moom laa ëpp ci lu may dégg ganeen kuréel nag gun mën a taxawal ba ànd takku yaat mën a taxawal mbayum dugub kooku moom maa ngi ci woo ñëpp nun ko mën a defee daal ba dellu ca ndax it nag buñ waxantee dëgg mbay mi avancé na te àll bii ak fu mën a doon nam war a meletun te ma dar bu darul kenn dar boppam te lu la waay mën a wax ki nga xamante bi daa dem ci naaj bi moom ki ci dem da nga ciy dem rek boo xëyee dem ci naaj bi moom boo bayee dugub dem nga ci naaj bi boo bayul dugub dem nga ci naaj bi kon nag mbayum dugub ak dem ci naaj wi ndax sëñ Abdou Lahad nee na woon jiw ween jëngu ca morom man daal li ma jàpp picc yi daal laa jàpp ne ñoo moom moo ko fi jëlee moom waaye nag li ma jàppit du ñàkk ak taayal wala ñàkk ay surga ndax ñi ngi bay gerte di ko am ñi ngi bay xaal di ko am ñi ngi bay ñebbe di ko am maanaam picc yi daal moom ci li ma dégg sama xam-xam moo fi jëlee mbayum dugub man. sëñ Maka li ma jàpp du ak taayal sëñ Maka mel na ne mbay dafa jëm kanam bu baax a baax naka lañ mbay jëmee kanam mu am ay jiwu yoo xam ne léegi ay day gaaw a ñor moo xam ci dugub la ci dugub sax am na jiw woo xam ne dafa gaaw a ñor lool gis naa benn vidéo ku koy wax loolu naka nga mën a jàppe ne jiw woo war naa dugg ci biir Mbawar beneen bi mooy sëñ Maka bu ñu xoolee période bii ñu toll dafa mel ne jaas moo waroon ëpp sànq yaa ngi wax ne gerte gi dafa naat ba léegi maanaam dafa tooy lan moo tax jaas ëppagul ba léegi ndax du nawet bi daa des. waa xam nga sëñ Bada nawet bi des naag desul moom mbirum suñu borom la waaye man jàpp naa ne man sama xalaat man jàpp naa ne nawet bi jeex na man li ma jàpp tey jàpp naa ne bu tawan it ëgg la mooy doon waaye laa muy lool li waaw waaye nag maanaam dana taw ak du taw kooku mbirum suñu borom la jaas wupp bi nag ak ñàkk a wupp bi du teewoon gerte gi ruus ndax jaas man ngaa yaakaar ne upp na te am na ngelaw boo xamante ne bii buy am yoor ak ngelaw buy am tisbaar ak ngelaw buy am takkusaan man nga koo bañ a jàppe jaas tem doon jaas kon jaas moom xëy na bu metti baa metti la ñuy wax waaye commencé na wol moom commencé na upp jaas upp nag ak ñàkk upp ajuwul ci gerte gu ruus gi dara loolu gerte gi bu nam war a mel bu ni melee bu jaas wuppee dana ruus bu jaas wuppul dana ruus waaw li nga wax nag ci wàllu maanaam mbay mi dafa avancé xam nga ne mbay kay avancé ndax gerte daaw gouvernement ba nga ko jënd 325 te mujj na ko jàll bi ñu jënd jiw am na jënd 1000 francs am na jënd 1200 am na jënd 1300 am nañu jënd sax 1500 ça dépend ci jiw bi kon mbay fa mu neen ak fi mu neen léegi daa bokkul yow xoola ngooñ saako ngooñ la mu daan jar ak léegi bu njëkk saako ngooñ def koy jaayee 4000 jaay ko 3500 jaay ko 5000 jaay ko 6000
mbay léegi fam nekkan dafa jóg te it mënu faa bañ a jóg ndax doomu aadama yi boo xoolee ñi nga xamante yi dëkk ya nga xama nag kër ya nga xama nag garam place ya nga xama nag doomu aadama yi maasàllaa nanu yokkoo te lépp dund ci mbay noonu la mbay di yokkoo ndax maara day teel wàññi ko bi li muy bari li juddoo ko ëpp fuuf te li juddu lépp ñu ngi dund ci sàmm ak mbay mënoo cee bañ a dund moom kon mbay mi moom avancé lay def waaye dootu arrière ci kattanu suñu borom ndax kilo ñebbe xam nga lam daan jar fii tey kilo ñebbe bu weex bi am na ñu koy jënd 450 am na ñu koy jënd sax lu ko ëpp bu ñuul bi am na ñu koy jënd bu hectare bi am na ñu koy jënd 700 am na ñu koy jënd 650 am na ñu koy jënd 600 ci kilo ñebbe saaku mbërëg fii suñu dëkk bii gis naa ñu ko fii wër 3000 mbërëg ab guwaandaa bu mokk bi moom mokkuñu ko kon mbay sëñ Bada li ma la mën a tontu yaatit ci mbayum dugub mi am na benn groupe éleveur mën naa lëkkoog Thiary Mbawar info bi ba bu déwénee ci carton sunu borom mën nañ koo préparé ba ku bëgg a bay hectare dugub bay ko ku bëgg a bay lu ko ëpp bay ko groupe éleveur mën naa lëkkaloog Thiary Mbawar info ak yeneen groupe yi ku bëgg a bay dugub bu soobee yàlla loolu ñu ngi ci dox ay jéego pour fàggandiku pour mbayum dugub gën a sax ci Mbawar mbayum dugub dellu si ci Mbawar. Maka est-ce que nag ci dëgg-dëgg sëñ Maka Mbawar àggagul nañ ci yenn bëgg-bëggu mbay yi carrément ndax boo xoolee tey bu fekkoon ne bari nañ dugub tamit amul benn machine bojj kon da nga te semb maanaam teg am sànq ci àll bi di ko naan fa nga koy semb bàyyi mel na ne loolu wóoratul ñëw tamit teg ko ci ginnaaw kër ga naan da nga ko fa muur loolu wóoratul amul machine bu bojj yi tamit voilà ak it li nga xam ne moom mooy jumtuwaay lu mel ne tracteur yoo xam ne da nga koy gis ci yeneen dëkk yi ñu ne la tracteur bi kat baykat yi ko moom nangam ak nangam est-ce que loolu ñoom dañ ñoo gën a bëgg mbay ba tax ñu sax wut ay jumtuwaay te ñun amuñu benn jumtuwaay loolu est-ce que du maanaam ci dëgg-dëgg nag ñun ci suñ jëm bopp muy Mbawar Mbawar ñun ñoo bëgg a bàyyi. waa sëñ Bada loolu laaj na jàngat ndax Mbawar Mbawar nangu naa liggéey loolu nangu naa bay maanu na Mbawar Mbawar macha allah waaye nag boo xoolee ñu ni lii ci wàllu mbay la jëm wala lii ci wàllu sàmm la jëm Mbawar Mbawar yi ñoo ko sàkku muy lu war a xamante ni dana avancé réew mi avancé ña cay liggéey avancé ña ko jox loolu laaj na jàngat loolu laaj na jàngat Mbawar nag am na ñu fi ne am na ñu fi nekku ñu ngi ñuy dégg ñu ngi ñuy bàyyi xel loolu lu mat a waxtaane la ndax man jàpp naa ne am xaalis moo jafe waaye ku ko am war a xam noo koy def kon jàppan naa ne ñun suñ àndee di bay ci biir Mbawar daanu mën a am machine bojj buñ koy bojjee mënuñu koo am dana am ku ñu indil machine bojj ñu ci bojj suñ dugub ji ci wàllu machine am na machine yoo xamante ni bii dañuy làpp gerte jëri ko maanaam ngooñ mi jaar fee gerte ka jaar fee am na machine yi fi ñëwoon daaw waaye ba léegi doyul ndax machine yooyu man nga ne fi leen dëkk man nga ne dëkkuñu fi ndax soriwuñu waaye machine yi doyuñu ndax am na ñoo xamante ne bii naafan na naaf boo xamante ne bii naaf yi mag la pour préparer machine bi waaye dafa mujj wàññi yi da bëgg a yàq seen gerte ban mujj tas ko xam nga loolu ay jafe-jafe la wax dëgg yàlla loolu machine xolli boo xamante ni bii day xolli gerte pour jiwu war na fee mën a am te machine boobu di xolli gerte day xolli ñebbe day bojj ñebbe parce que boo ci defee tameem day bojj ñebbe bi bojj gerte gi pour xolli ko bu te bu boobaa jigéen ñi nga xamante ni bii ñoo fi ne dañ ci mën a yëngu koo xamante ni bii jaay sa gerte neexu la nga am machine boo xam ne dafay nekk nga ci bojj sa gerte bu la neexee
bojj sa gerte jaay sa kem téye sa sax waaye laa nga jaay sa xotti gerte wala nga xonte ko yooyu yëpp ay avantage la ah jàpp naa ne nag li ma ci mën a xam nanu tàllal loxo Mbawor ak fu waay mën a nekk ci doomu Mbawor ñu xool loolu jàngoro jooju nan lañ koy saafaraa ndax Mbawor jàngoro ju mu am rek jàpp naa ne docteur am ngi fi waaye docteur bi bu seetaanee mbaa jëpp ci mbaa waxul ndax wax dane jooy ñu ne ko looy jooy mu ne fan ma war a waxe lan ma waxewul jëf dana jooy ñu ne mu ne looy jooy ñu ne fan ma war a jëfe lan ma jëfewul. jërëjëf sëñ Maka kon waxtaan ba léegi ñu ngi seen émission bii di mbay mi ak càmm gi xam naa ñu ngi ci mbay mi waaye dañ jàll ci càmm gi incha allah taala mbay mi nag xam ngeen ne ñaari xaaj la waaye laataa loolu sëñ Maka ñu ngi ci lool li buñ bëggoon a xam lool li ñaata weer lay jeex loo ñuy wax lool li mooy lan. sëñ Bada ñu ne li ñu xam loolu li ñetti weer noor ñetti weer cooroon ñetti weer nawet ñetti weer muy fukki weer ak ñaar loolu daal lan xam waaw loolu daal laa la mën a leeral moo xam loolu li nag dana sàmba loolu li de defe na ne loolu du jeex loolu li nag lépp lu ci waay am na nga xam noo koy def ndax man de fii gis naa fi daaw ak at yi paase bay sa gerte ba ñoral joxal diw ni ko demal peeseel ma rek ñu indi la aw këyit ak bay ni mu mettee ak risque yi ci ne ak naaj wu ni mu tànge wax dëgg yàlla ruuj ji bayaat loolu ku ko def jànkuwanteeg moom la mu mettee wax dëgg yàlla boo amee boo ñoralee war ngaa mën a am fulay dem jaayi ko te ka nga koy jaay nga saytu ko ba xam nam koy peesee jaar na ci yoon wala jaarul ci yoon waaye daal am na ci nag ñoo xamante ni bii jàpp naa ne leen li moom xaw ma ak gàtt xel la xaw ma ak taayeel xaw ma ak la mu doon ndax nag mag bu demee ba dari ba àgg dara gisul lu dul dem jaayi sa gerte nga war a mën a xam na nga koy jaaye waaye demal peeseel ma rek indil maw këyit te ka koy peeseex xamoo ñeme na yàlla xamoo ragal na yàlla kon loolu moom danaa ko ci sànni muy jàngat boo xamante ni bii dana doy waar lool te it am na fi kon nag loolu li moom mooy ñoral rek la nga doon bay yàlla def mu ñor beneen mooy xaal bi nga doon tudd xaal ci luñ ci xam ci Mbawor nji mu ndaw de néew ma nangu fi waaye bëriwu fi man de dama koy bay keneen di ko bay waaye xam naa daal képp koo xamante ni bëgg ngaa bay xaal ci Mbawor heure bu tawee ba tooy bu mënee bu fekkee ngoon dafa taw boo xëyee demal jiyi ko bu dee dafa xëy taw bu ngoonee demal jiyi ko diggante ñaari fan yi ñetti fan yi daal soog ci mënee ji mooy mbayum xaal mu sax nga ji ko foo xamante ni bi am na doole yàlla mën naa def day balaa ruuru naweta ñëw yàlla mën naa def xaal ji aru ba ñor te it nag tey ren jii fii puusa mbaar 100 000 110 000 120 000 125 000 yooyu yëpp am na fi. sëñ Maka am na solo ci wàllu peese bi waaw dem ba de moom daa gën a wóor moom waaye nag est-ce que du comme moom xamu ci dara rek xamul li ñuy peese nuñ koy peese day jékki-jékki rek même bu demoon ñu ne ko nangam est-ce que du looloo tax rek bu daal xel. ok sëñ Maka laaj bi mooy li nga xam ne mooy ñetti weer moo des mu mel ne kon lépp daal di fatu sëñ Maka li nga xam ne jot nañ koo ñoral ren moo xam dugub du ma ko tudd sax waaye ci ñebbe ñaata weer nga jàpp ne mënees na koo lekk ci kanam ak it ginnaaw gi maanaam bu ñetti weer yi matee ci wàllu loolu yi lan la ñuy def lan ndax dañuy toog wala am na yeneen liggéey yoo xam ne ñu ngi koy def ci biir. sëñ Bada waaw toog de moom toog moom du ay wax toog moom du xalaat waaye xam naa daal
ñebbe moom ñi ko bayaan ci nji mu mag ma ñooñu moom bu fekkee ne bayaan nga ko ci nji mu mag ma bu dee hectare nga engrais ko përëdi ko ji ci lu mat fukki kilo ak juróom wala fukki kilo ak juróom benn da nga am loo lekk am loo jaay ah li ci ëpp nag ñii dañuy ji hectare ba noppi jiyaat beneen ñebbe nag dafa bari façon lool waaye ren ñebbe bi nga xamante ni bii day law te du njësiw ku ko fi ji nji mu mag moom nangu na macha allah moom li ci ëpp moom li ci ëpp ci ñu ko ji nangu na du ñàkk nag ku ko ji mu gàntu waaye daal xam naa ne nji mu mag ma moom ku ci nji ñebbe bi nga xamante ni bi hectare la mbaa nga jiyeen ci ñebbe boo xamante ni bi muy law te it nga jox ko àqam ndax olof njaay dane lu waay duggagug neen génn caakug neen te jaay laalo fa laala joñore kon ah boo bayee ba pare nag liggéey yëf mën a liggéey moom bari na liggéey yëf mën a liggéey boo bayee ba pare bari na trop ba loola moom daana bari na bari goo xamante ni bi ku ko lim da nga juum mbaa doo matal ah kon nag li ci des li ma mën a xam daal mooy li nga xamante ni bi mooy ci wàllu àll bi am na ci loo xamante ni bii jëmagoo ci maa ngi lay xaar ci loolu. sëñ Maka bala ñoo dem xam naa wàllu kii bi bisaab bi faaw ñu wax ci ndax suñu mbokki jigéen ñi ñoom bisaab dañ leen ko féete leen léegi nag am na ñoo xam ne dañ naan bisaab li téyeeb tool te ñoom wax dëgg li ñuy am ci bisaab bi duñ ko am sax ci ñebe ji loolu tamit naka ngay soññi te fi ndool ni bisaab bi dafa toll ci tuur rek mel na ne. xam nga sëñ Bada nan waxante dëgg te bañ a jayante bisaab moom léegi jamono jii mu toll loo man biir waay mu def ci loo yëgul loo mën a defal sa soxna te di baykat mu am soxla soo xamante ne bii xëy na mu def ko te doo ko yëg mbaa mu teg la ko te doo ko man nan waxante li fi ne ndax ñun ñëpp ay boroomi kër lañ basaab kilo bi mu jër ay ñeenti téeméer ak i juróomi téeméer ak i juróom benn téeméer ak di 4000 boo xoolal liñ bay ci àll bi lépp nga foq basaab bin bay ci àll bépp ñu calcule ko jaay ko boo sàgganee basaab baa ko ëpp ci mbawoor gii laa la wax boo xoolee liñ fi bay ci basaab suñ ko jaayee boo sàgganee du ko man baa ñu témboo kon basaab du téeb àll moom du jamono ji ki ko moomul nag lu mu ko jaral ki ko moom war koo jaral lu ko ëpp jigéen nag bëriwul doole bëriwul jëf bëriwul yi wax te nag danaa xamal leen basaab bii ñuy wax jigéen ñi am na góor ñoo xam ne ñoo dàq ji jigéen ñi basaab fuuf ci mbawoor gi basaab bi léegi du jigéen ñi de am na ci góor ñoo xamante ni bii dañuy dem ci àll ba ji basaab bu ñoree ñu foq ko mbaa ñu santaane ko du fi jeex léegi góor ñi moom ñi nga xaw a nangu basaab bi sax ci jigéen ñi ay waay muy sàmmkat bi li raay war a sóodi na ngeen dimbali ñu téye jur gi ndax basaab foofu ne ay mbir dacaane yu yéeme ndax fii ne nii basaab loolu ñu naan daalikuta muy doom ba da ngay ci daalikuta lu mat fukki fan wala fukki fan ak juróom wala ñaar fukki fan ngay door a gis tóortóor doom bi day jëkk a sosu tóortóor bi ñu bari nag bàyyiwuñ ci xel am na ñu ma ci doon waxtaanal soo gisee doom bi mu def daalikuta ba pare heure boo gisee mu tóortóor ba génn basaab moom amatul taxaw moom aw na yoonu moom jël yoon te it basaab dinaa la ci wax beneen sakkar basaab mu sax nga ji ko mu sax te ñorut bariwul basaab moom boo ko jiyee mu sax fam ne baaxul bon bu soobee yàlla ci nawet ba ku ñor mu ñor ku ñorul mu ñor kon basaab di jar kilo 4000 3000 5000
1500 kon kooku nan bàyyi jigéen ñi ndax fii ni nii am na ñoo xamante ni bi ñu ngi roñ seen ngooñ sëb ku roc sa ngooñ sëb nag baagal te jiyoo woon gerte kenn tojul sa toolu waa kër yow yaa ko toj te nga xamante ni bi ñiy sàmm ci àll bi sax ñi nekk ci biir kër yi yor mbaam yi fas yi ni tënk jur gi nga xamante ni bi dañ leen a sàmm bi da leen di sàmmi ba ñëw ñu war leen a yeewu leen ñu dem ci tooli jàmbur yi for ba reega dellu ci gétt bu fajaree ñu demaat wala fas yi nga xamante ni dañ leen a war a sawu leen ñu dem ci tookari jàmbur yi te loo leen mënal yéen a dëkk yooyoot da cee war a doy waar ruur mi dafa bari de ruur mi ci caagi nag càmm yi ci àll bi jur gi ni ci biir kër gi nga dëkk ak ñoom xam seeni borom ngeen di dëkk doon lay ruural moo xamante ne bi yaa ngi ciy teg sa bat te rus nga ko rus koo xamante ne bi mënoo ci dara te Wolof Njaay dane duma topp diw yërmale fa ngeen jëm lu daa soriw kon borom tool beet dafa am borom baykat yoo xamante ne bi heure boo xamante ne bii seen noom toog nañ seen tool di bay seen sàmm ca mbooy ga jàmm moom mu noppi nañ ko am jógal fii jege nga ma te laaloo ma kenn du ci xuloo jege nga ma te ruuróo ma kenn du ci xeex nit ki boo dee bay sa tool mu ne ca wetam laalu la bay ko te bu la laalee sax mu ruural sax am na noo ko mën a faje nu dul xuloo xeex ndax ku fajal sa bopp danga ko rëccu sàmmkat yi ñii sàmm bërlu bi yaatul faga sàmmoo ca nawet ba loolu li am nga taxaw ci diggu jàmbur naan nawa dama rëccëg mbaa nga naan leewa dama rëcc di roqanti moom roq rek. jëf sëñ Maka Bisaab am na góor ñoo xam ne dañoo jàpp ne dafa yàq tool dafa yàq suuf ñeen ñi jàpp ne bu xësee sax fenn faw mu nekk fa li nga xam ne moom mooy saxayaay loolu sax tax na ñu bari doon ko bañ am mag ñoo xam ne góor ñoo xam ne saa yu ko gisee ci seen biir tool dañ koy bay ca ba muy nekk ba ñuy bay ba xaw wala ba ñuy bayaat dañ koy dindi léegi nag wax nga ko am na góor ñoo xam ne dañuy dem def ko ay tracé léegi bisaab moom nga xam ne joyal nañ ko ci jigéen ñi te muy njariñ lool ci jigéen ñi te jigéen ñi amuñu lu dul moom ndax ñoom daanaka seeni tool mën nga ko boo ci xëyee doo ca gont bu dee fas nga yore wala sax boo ci xëyee gont ca mu jeex ñoom li ñu am ci bisaab bi amuñu ko ca lee ko jiitu kon naka lañ leen mën a taxawoo ba bisaab boobu ñor ba àgg ba ñoom ñu jël ci liñ ci war a jël ba matal ko sànq xam naa dama lay bàyyi nga dallu tuuti bu ko defee nag ñu daal ñëw ci wàllum càmm gi incha allah taala mbayam noor gi la ñuy jaar daal jàll ci càmm gi kon caari mo fu la mu laa di mbool ci diir boobu nag danañ ubbi ligne bi bu ko defee ku am lu muy wax ci liñ passé mun na ci dellu si waat voilà kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. waa sëñ Bada mbayum bisaab moom buñ ko jooyalee ci jigéen ñaat jooyantiku ne ko ci ñu góor ñi buñ ko jooyalee ci jigéen ña ba am na góor ñi jooyantiku ne ci ñoom day sàppil tool loolu moom kuy baykat xam ne bisaab day sàppil tool waaye nag koo xamante ni bii poosa nga sa machine jox ko sa doom ni ko demal ji mu ànd ak ndeyam mu jël bisaab ba sànni ko ci biir jiw wa bisaab day tool day sax rek bisaab jóg xam nga ne kooku moom du nee xaman dara te tàddu ne boroom jógal te comme gone gi moo fi ne ci kër gi ak yaayam am na ci xale yu bari ba ko seen yaay def daan ko yëg dan ko ca ba am na ci xale yoo xamante ni bu ko seen yaay di def duñ ko yëg yàppam bari nañu ko taal. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi balu àq ñëpp di baal àq ñëpp di wax ne mbawoor moom kenn mun leen a fay
Mbawor dama leen di wax ne cëggu séenjeeñ la bu benn yëngoo ñëpp yëngu ba tax na wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen balaax di leen balaax di rafetlu kàddu yu fi jaar yëpp di wax ne ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg di xàccandoo di dóorandoo kon wax dëgg yàlla sunu xol sedd na sunu xel dal na te it lépp loo xamante ni bii daal bëgg ngeen ko muy ci Mbawor nan ko àndandoo di xàccandoo di dóorandoo te wàññi naanum kafe meeg ataay bi ak wàññi suujante bi ndax dañuy tardeel ndax kenn ku ne xam na loo man ak loo mënul kenn ku ne xam na loo tële ak loo tëlewul ay nit nag buñ àndee kii day am wërsëg wa kii am doole ja kii am xam-xam ba ñooñu bu ñu àndee rek te bañ a naxante yàlla mën na cee def tawféex ñu ngi di wax ne sëñ Bada mbayum noor day ñun danoo xaw a am cat li tax ñu xaw a am cat mooy da ngay gis ab dëkk maanaam forage ne fa wala teen nit ñëw laaj ko ñu bañ ko koo jox te duñ ca def dara te lekkoo ci ndab li bëgg ci xëpp suuf loolu du yoon mbaa boo la ko joxee nga def ci ñu ne moom kat li mu am bu doon ak lii ñu ko jox du ko am te waa dëkk bee ko bokk waaw bu ko waa dëkk bi bokk te waa dëkk mënuñu ko jariñoo tey it da ngaa mel ne màkk jóg ne la woon ne si yoom ndox sax mënoo koo jëlee fee dem tuuri ko gàncax juddu ca wala garab juddu ca wala mbaam naan ca wala fas naan ca yow kay ki nga xamante ni bii mën na caa jëriñ dëkk ba jëriñ ca réew ma jëriñ ca ñëpp wax dëgg yàlla war nga ko mën a bàyyi mu jëriñu ci ndax it teen cib dëkk wala forage boo xamante ne bii dañ ko fee bënn cib dëkk kooku bañ koo jox nit koo xamante ne bii mën na ko liggéey boo xamante ne bii doomi dëkk ba waaye laa doomi tund wa ñoo ñëpp mën nañ caa gis seen bopp danoo jaxasoo bokk li nu bokk kon buñ bokkee lu nu bokk bëgg-bëgg bokk yéene kenn ku ne dañuy bàyyi la sa morom mane nga bàyyi ko te yéene ko ndax Mbawor mbayum noor mi ngay wax bari woon na fi ay tool yu ma fi gis waaye toole ay mbalkaa fa ne mbaama ruur li tax muy ruur mooy soo amee ndox ma am surga ba am gàncax ga am moye ba waaye jur ga juru tund wa wala juru dëkk ba ruur ma te am na ci loo xamante ni bii rus nga ko mbaa jomm nga ko mbaa mënoo ko ci seen biir looloot am na ci tool yoo xamante ni bii la ci ëpp maanaam ñàkk téye jur ga way laalu mel ne ak kiñaan dugg ca tool yu baree bari moo ko yàq waaye fii ci Mbawor bari na gàncax gu fi nangu waaye Mbawor maa la ëpp xam-xam maa la ëpp lijjanti maa la ëpp wërsëg ñu nangol la ko dafay xaw a tuumuraanke nit ku ne la ko yàlla defal ci man-manam xam-xamam dooleem pas-pasam yéeneem nangul ko te yàlla tax xam nga sëñ Bada am laa xamante am na loo xamante ne bii wax naa la ko si biir wax xam nga njàng mi dëgg la ndax lépp lu waay liggéey war caa ànd ak xam-xam waaye xam-xam daa bari te bokkut ndax liñ bind li muy bari liñ bind lu ko ëpp li mokk li muy bari lu mokk lu ko ëpp li mokk ñu jëfe ko li mokk di kenn jëfe ko ëpp te mbayum lu mel ne mbayum jéeri wala mbayum nawet nit nag mën na ko xam te du ko jàngi nit mën naa dem jàngi ba ñëwit mu ànd ci koo xamante ni bii da ko cay man mën naa amit nag ka nga xamante ni bii jàngi na ko su ñëwee am côté boo xam ne dina ko ci waaye daal li ëpp solo te ëpp solo mooy mbayum jéeri ak mbayum noor maanaam yàgg ca da cay am solo lool ndar xëyul sotti nit ki bu ne cëpp jël ab toolam moo xam ay salaan moo xam ay mbaal moo xam ay taxas yow
nga nekk fa ñaanal ko rek ci kàttanu sunu borom yéenam ji wala mébétam ji mu àgg yàlla na ko yàlla àggale waaye nit mun la xëy ne capp rek di fas yéene mbayum noor ne damay dem wuti ab giriyaas te giriyaas sax day yàqu giriyaas day bën giriyaas day folux giriyaas lay bi da koy jàpp giriyaas jur gu xëpp doole mën dafa ñëw jaar ko mu dagg kon daal da nga xam ne képp koo xamante ni bii def na mbayum noor ak fu mu ko mën a defee ne ko nit ñi jàppale seen bopp ba dara du ko ruur waaw sàmm day yomb na yombul ndax sàmm moom bu ñax manqué wul sàmm yomb na sàmm gi nag nee naa la mi ngi commencé ci ganaar ba ci gëléem moom miinu ma ko de bëri bu ma ci xam-xam waaye alal la joo xam ne bu wëttee bu del see yaa ko seeti waaw kooku moom xam naa xaw ma ci dara waaye xam naa ko alal la joo xamante ne bii daal su wëttee soo ko dabee su ñëwaatee yaa ko seeti waaye nag neex naa yor ndax bari na lu muy jafaan ba am soowam aw yàppam bari na ñu ko taamu ah leneen li ci des muy xamante ni bii muy wàllu nag wala xar wala fas daa am foo xamante ni bii nag dane bu wax set teroo mu taw suba taw ngoon danaa dundal sama doomi moroom xam nga kon kooku moom neex naa yor waaye nag bu ñax amee nga dem di ko sàmm ba mu des ñaari weeri cooroon wala ñetti weeri cooroon wala mër-mër kooku war nga koo gàttandu war nga koo jàppale ndax waxe fi ne rek waa ci bari na kuy sàmm te boo fàggandikoo xont première lolli yàlla dogal nga am benn yëkk wu mag te moom ko jaay ko jëndi ko dugub ak ripaas yàlla mën na laa dimbali ba boo xiifleet bu dee ci xar nag moom geen ba daa gudd ba tax na moom ay mbiram yombul waaye fi mu ne xar barkeel gi mu barkeel te fi mu ne xoolal soow yu bari dane soowum xar moo ci gën ci nit kon nga xam ne xar fi mu ne nii boo amee sab xarit bu dee sàmmi xar ñaan ko mu bari xar ndax sàmm xar kat bu fekkee ne sa wëllëre la wala sa xarit la wala sa lépp la bu amee nombulu xar yi genn gàcce gi bala mu laa dal dana la joxum xar koy xar ak nag li ci ëpp ci seenum xiif cooroon lay doon kon fi nga xamante ne bii fi nga ko bëggee ñëpp bëgg ko fi ah ndax xiif du ñàkk ku ko yor war nga ko mën a préparer waaye olof Njaay dane lu waaye dugg gu neen da nga ci génn gu neen sëñ Bada yow nag de yaa ngi laal fi ma xam nag jaay laa la fa laa la joñore fi mu xase da nga wokke gis nga nag sëñ Bada loolu moom mën naa ne sax ndax gis nga ñun mbawor téye nañ suñuy loxo de waaye am na ci ñoo xam ne ñu ci bari téyewuñ suñuy làmmiñ ci mbawor neexul a jëndem xar gis nga am xar ganaar fas kii di jigéen ñi ñuy denc mbawor a ko fi gën a seerle loolu moom nangu naa ko mën naa nekkit nag ndax mbawor képp koo xamante ni bii yor na fi mu xaram yeew ko ma nga cay aj loo xamante ni bii ak di ko ca xalaat xar ba boo ko jëndee di ko jaayaati sax dangay perte ndax ñun suñ lépp a seer li ñu yàlla defal moom tund woo ko am bëriwul jege woo benn marché li ci ëpp te lépp looy yaay gën koo seerle ëppali ko njëkk ëppali ko péré mboor ku mu jaayam xarum tabaski te yoroo ko won muy rak muy nijaay muy di jarbaat muy bàyyi ku mën doon du yomb lu leer la jàpp na ne nag sunum xar moom moo gën xar yëpp loolu lañ jàpp
te gënlewul kenn ndax xari jàmbur yi mun sàggane sax ñooñu gën a jur waaye mboor mu nga jóge Ndar mbaa nga jóge Fuuta mbaa nga jóge Tamba mbaa nga jóge Cees mbaa nga jóge foo mën a jóge bu fekkee ne yàlla dogal na amoo ko de soo ko mënee jënd indaale ko amaana la cay xew muy dogal ba moom mbirum suñu borom la ndax nit maa de teel da nga jóge fii mu dem di màggali du àgg nit jóge fii dem ci tabaski ji du àgg nit jóge fenn dem ci korite ji du àgg li nga xamante ni day dal ci doomu aadama asama jur ga mi yor kon daal li ma mën a xam képp koo xamante ni man li ma lay conseillé yàlla dogal na yeewoo ko ak foo mën a dem ak foo mën a jóge boo fa mën a jënd sam xar jënd ko yóbbaale ndax ñun jaay lu yomb. waaw sëñ Bada li ko waral kay leen la rek xam nga bañ si di nangu daaka day am da ngay gis koo xamante ni bii bu dee ganaar da ngay dëkk ak nit mu dëkk ci dëkk bii nga am gan dugg dëkk ba di wër ganaar doo ko am nit ñëw di baana ne salaamaaleykum dugg ci dëkk bi jënd ganaar loolu moom dafay am lu fi yomb la te bari na feet nan waxante dëgg bu nu jaayante li waral seer geet xam nga nit mën a taxul nga yow maanaam ñun suñ wàllu bopp loolu ñoo ko habitude da ngay jaay nit kenn toog fee ngay bëgg a jaay nit mu ne laay la mën naa am lépp lool de da ngay wanteer sàll mën naa am lépp lool te lam soxla yow amaana doo ko jox mbaa tanewu ko li ci ëpp ci lu seer ka koy seeral moomu ko mbaa mu ne xanaa di moo marsa sàngam moo demee am nangam moo demee nangam te lu leen fay ci seen kër yi mu dim xar mu di bëy muy lu mën a doon lu la fay ci mbawoor gi boo demee marché jaay lu ko yées. salaamaaleykum wa rahmatulah ma dikkee ana bokki Ndar mbaa yéen a ngi si jàmm yow de moom xanaa yaag Assane Ndiaye moom it moom xanaa bëriwul li ngeen dugg ci groupe yi moom leen da xam naa ko kontaan nañu bu baax a baax de boobu ñu ngi leen di siyaare ñëpp di leen balu àq ndax wax dëgg yàlla guddi ne ñu ngi leen di balu àq